li fi dajale nit ñi ku ci ne mën na cee def témoignage surtout combat ba Papa Sow bi mu taxawee mu jël avance di waajal combat yàlla def combat bi avorté mu taxaw ne nañ ma fay xaalis bi moom moo ko Fodé moo ko moom Baye Balla wax na ko léegi ñu bëri ne du dëkk daa bëgg a jot xaalisam rek xaalis bi mu saxee ci xol nga jël ko naan damay tabax kër loolu day wax mais booba ñun ñi ko xam nañ ne lu ma wax dinaa ko def suñ borom a ko moom mais am na suñu borom ñu mu jëral doomu aadama yoo xam ne lu ñu wax lu ne nar nañ te booba xam nañ ne li mu wax dëgg la ci moom waaye ban jotee reliquat bi lam ca génnee bu ma tey 100 000 ca la yem la ca des mu dugal ko ci dem ànd nañ am ko ko woo téléphone da ko jot naa sa gis naa sa appel en absence loo may doy mu ne ko du sama yittey bopp loo may jox lu ne jox ma ko ma yóbbu ko ci kër Fodé géem a mébét te damaa bëgg mu yegg li may wax nag ci diggam ak Fodé ñoom ñëpp noonu la ñu àndee ñëw naa këram mu ne ma père yëgal ci kaw ma yëg mu wan ma benn appartement ne ma fii laa ne woon bu pare ma mooy doon néeg Fodé defe naa dëgg day boot seede ko ba mu wan ñu dem mu wan ma néeg bi ne ma appartement bi laa war a jox combat boobu bi ma jël avance bi du muy xam ne li may wax dama koo nëbb ndax damaa jël xaalis bi dugal ko ci kër gi ndax booba dafa bëgg a wan làmb ginnaaw ndax làmb ji ni mu sooxee mu bëgg a topp événement bi ma mere lool benn xarita bu jox lii nga si waaw ndax boobu bëgguñu ñun mu bàyyi bëre te moom mi ngi bëgg a wan làmb ginnaaw mais xam naa ne jox na ma cër boo xam ne su ma dugalee avance bi ci kër gi duñ ko delloo foo day teg ci la ne bu ko daan war a koy wax noo yë mbër waroo bàyyi nangam nangam même koy def na nga boole ñaari pour wan rek ñoom ni ñu àndee mais nit nag defal na nit lu raw loolu te mu jàll te tabaxuloo ko kër mais kër non beneen affaire la parce que dañ naan dëkk boo fa amul kër sax yaa ngi étranger yëpp bëgg laa wax rek valeur kër ne nag suñu borom comme ne war nga ko am rek di ko am mais yombul lu mel nii ñi am lu ne gaañ ñoo ko daan def wala kilifa diine yi ba seetaan naa benn vidéo autorité yi ne ci koñ bi ñu ñëw ci chantier bi naan xale bi li mu def ñun dañoo jaaxal ndax ni yombul lu muy am waaye kii ku ko xam da ngay xam ne alal boolewu moom nit yaayam daa dama wax ne boo bëggee xaalis bi di ñëw ci kër gi bu ko jox ci biti boo ko joxee mu séddale ko ci biti kon moom amul yooyu problème mais lii mbir la moo xamante ne nii ñëpp dañ koy rafet lu rafet la lii yombul ñun nag dañoo am ndam li mooy bi ñuy topp xale yi dañ naan waa ñii xale yi nañ mel maanaam jël benn mbubb rek bëgg leen koo solal dañ xam ne ñii ñu baax lañu ay responsable lañu te ni ñu àndee dañoo sincère diggante si taak ay xaritam nag da nga ciy maanu ndax bi loxoom jotul ginnaaw bu fi yor junni mën ngaa jël 3000 jëndal ko ko reer ne ko mën a demal waaj su xeex jotee mu joxe bakkanam ñooñu doo maslaak ñoom moo tax si te boo ko bëggee jot doxal ci diggante mag ay xaritam noonu la àndee ñoom ñëpp kon lii am na ñu mu jaaxal mais ñun jaaxaluñu comme ni ko xale yi njëkk a jël kàddu wax rek boo fesaloon lu baax lan ngay fesal mais lu baax dañ koy fesal pour ku ne joti ci mais si te lii jaaxaluñu ba ci combat ak Papa Sow dama indi 7 millions 500 suma juumul mu jël ci 3 millions ci la jënd ca xaw ma yooyu mu jox xale yi damaa mujj demaat te promoteur ba àbb ko 5 millions pour ñu waajal combat ndax préparation combat avance am mat na mu jël ca xaalis ba jox xale yi dañoo mujj ne bi ci reliquat pour mu waajal combat c'est juste pour wan leen moom nan la mel ak ñi muy àndal nan la mel ak jeunesse su jàmm gën rawatina gox bi kon xale bu mel noonu bu defee nii geste la boo xam ne dañ koy rafetlu ñun nag kontaan nañ trop ndax man ñoom bu ñëwee ci safaan ma président Cheikh Niang dañ ciy ne kon bu ñu leen déggee ci lu baax dégg leen ci lu rafet suñ fierté lay doon dañuy kontaan man léeg-léeg nga dikk ma micro may la du ma wax waaye ba ma ñëwee ba léegi naa ngi wax lan moo tax damaa kontaan parce que bu ma leen déggoon ci leneen it non day yéeme ba léeg-léeg ñu dox ci digg ma xaritam dama koy foog ànd ko si sa diggal déew diw fexal mu rafet kër kenn du ko àtte ci penc écrit yëpp ay am problème mais ñi ni ñu koy réglé moo am différence da ngay moytu bu xale yi réeroo nga woote dimanche mbër yëpp dajaloo seen i mbokk nga naan yaa tooñ mu génn ñu ne ko dalaa yab lan moo tax mu lay xas
solo sa dal ku ne nga gis na ko yéen ay frère ngeen di ngeen bokk mu leen ko séddoo yàgg ba ngeen bëre ñu waxtaan ñoom nag noonu la ñu àndee maa ngi bëgg a guddal mais suma xol moo set mais lii lu rafet la ba bim lancement bi mu defoon fële Grand Théâtre mbokki Fodé jël kàddu sërëm bi jël kàddu keroog bëri nañu jooy yaay ji yàqu ci dara mu ne ma père ma ne naa mu ne ma sama yaay dig naa ko pour mu dem Màkka te def na ci xelam te xam nga ne Màkka ji ñu génn man ngaa yore milliard sax doo def ndax dañ doon tànn ñiy dem ndax du ñëpp ay dem dañoo limité woon ndax Covid bi ñu jógee mais dafa def pression ci xarit ne ko sama yaay wax naa ko am na ci yaakaar te sama yaay lu mu am yaakaar ma dig ko damay bëgg mu sotti xale di ca xeex ba mu fexe yaayam def naa mais xale bu mel noonu ku ko gërëmul koy gërëm kan ngay gërëm li ma bëgg a wax ci gàttal mooy xale la boo xam ne xale bu baax la kër gi nag yàlla na ràmp ak jàmm te it xam naa bu wér ne ñoom ni ñu àndee keneen ku ko ci amoon it di nga ci def da nga ko defal ndax ñoom noonu la ñu àndee ñoom dañoo sincère ci ni ñuy àndee di gërëm nag Pape Mayel Diop bi moom di gëm ak Siteu papam la Siteu ne ne États-Unis Pape Mayel am dëj Siteu woo ma dama père Max de wool président Cheikh na ngeen dem jaaleel ma Pape Mayel ko ba may dem ma xale la ànd ak Doumbia ak président Cheikh ñu dem na ko kat sa doom xam naa ne réeroowu leen yéen a ngi déggante mais ma nga États-Unis moo tax ñëwul moo tax ñun tey moom la ñëw ci tànkam di la jaale di bokk ak yow ndax Pape Mayel wax ci kàddu yu rafet la moom nag diggam ak Siteu ku ne xam na ko doomam la bëri na lu bëri lu ñuy seq du ko fésal lu ñu xam la mu jàppale Siteu ñu ànd bu sincère ba bi yaay Siteu jógee Màkka mu ànd ak Lamine Samba ñu ne ma Pape Mayel nga may ñëw mu ne ma noonu tey seet si wu ma suma doom yaayam ji laay ziar si Màkka la jógee ma saafonteeg moom kon ku mel noonu te nag du ñëpp ko mën a déranger kilifa la wérante amu ci waaye nag ab sàcc li mu bañ moom la as góor bëgg waaw sàcc bëggul ku ko yëg mais góor ku ko yëg la bëgg waaw li may tënk rek mooy maa ngi xaabaabal mais suma xol a seet su ma leen gisoon ci leneen non damay ànd ak ñoom ndax moom ñoom bu ñu nekk safaan sax ñoom bu ñu amee ko ba sax dañu ma yëg ndax dama leen di taxaw fu ñu ne ma ne fa kon suñu defee lii damay siggi Modou Bey maa ngi kontaan ci yow da ngaa bëgg tarkindaa yi lu ñu xewle yàlla Modou Bey lu tarkindaa yi xewle ba nga ci moom da leen a bëgg ne man damaa bëgg lu rafet damaa bëgg kuy def lu baax te Siteu day def lu baax pour ma bañ a guddal xaw na maa xaabaabal mais jërë ngeen jëf